xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naafileeg tey ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke mu ne guddik ñaar fukkeel ga ak ñeent ku ci julli juróom benni rakka bu ci ne Faatiha ak qul huwallahu ahad ñetti yoon dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. ku ci bëgg ak leeral nag nga dem ci téereb Sëriñ Suhaybu bii di Qurratul Ayni page 149. bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñépp xam ni yaay joojo waay xaadim. bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay joojo waay xaadim. bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñépp xam ni yaay joojo waay xaadim. bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay joojo waay xaadim. baxtu kaw ne laa xoonay mbiram ngir tudd xaadim bis booba ñeel jëmmam. bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay joojo waay xaadim. yàlla xarañ defam sut nay xalam ci nu ko neex mel mooy leer ga feeñ li xidmati muxtaari sari safar weeru cant la gaañi fa bu leen safar gi door nañu bégale jaayante gaawaral njëgam la moo jur sa jàmm jee weer wi lañu daan boole na toom yot kaful ko bis mu toog di xaar yàlla ni ko jeex na nattu yi santal ma sant la li le waral baatu magal ge gaañu fa bu leen safar gi door nañu bégale magal gi ñu la war def ji ñu la ñeel ginar gi leema gi nag la mbégte mooy sunu mbégte. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu yéen mbokki internet yi ñu ngi bàyyi xel seen dugub bi Sénégal ak bitim réew li ko wër ñu ngi ci seen site bu mag bi di Madiyana TV ñu nekk ñu toogal tey dañuy wax ci Mouride mu mel ne dañoo ñëwoon tey seet si leen ñu amoon benn safar bu ñuy def di ci sant Serigne Touba di gërëmaat Serigne Touba bu baax a baax ci li leen defal mu mel ne Mouride dañoo jub màggal mu mel ne li gox yi fasantikoo ci Touba ñëpp di def ay safar yéen ngeen du te lu leen du dem ngeen des ngeen dañuy bàyyi suñu wàll ci waar yi maanaam tey ñu ñëw seeti leen di leen laaj maanaam ci bis bi ni ngeen ko dundee ak maanaam bi ngeen koy def yomb na wala yomb kon dañuy jox kàddu gi suñu Modou Mbaye rek ñu leeral ñu bu baax a baax a baax.
di waxaat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal xalifa général da am Cheikh Aliou Taxa yàlla suñu borom yàggal ko ci di leen siyaar baax di siyaar waa Madiyana TV ñoom seeti woon nañu bis bi nga xam ne ñu ngi koy dundal muy safar di bis bu màgg bis bu sell boo xam ne daanaka sant bi dañ koy faral di def soxna soo liggéey jiite ko ñu faral di def liggéey bi daaw da maanaam feebar yi fi amoon moo tax defuñu ko moo tax ren ñu jaayante ni dañ koy def lépp loo xam ne nañ ko ci def rek dañ koy sant Serigne Touba ndax li ñu defar ndax koo xam ne ni maanaam lépp loo xam ne dafa doon rayante ñun ñoo tax kon bu ñu defee ay teraanga taxaw ci digg tali bi di ko jox jaamu yàlla yi muy ndox moo jox nit mu naan ak meew moo tàngal jox ko ni ak café ak lu mu mënti doon loolu suñu borom dala ciy fay ji woo xam ne kenn xamul lu mu toll di waxaat ni la li waral lii rek mooy lépp ci mbégte mi ndaxte ku bégut doo mën a def lii waaw di santaal Serigne Mountakha bu baax a baax ci question bi ma laaj am na solo loolu wallaahi waaw mu mel ne comme ni nga ko waxee rek ndax yoonu Serigne Touba Mbacke moom nii la rek dañ ne maanaam ñuqi la ak jëf mu mel ne Serigne Touba dafa ñëw daal ne santal leen ma yàlla ci bis bi mu mel ne yéen ngeen ne luñ dem mi des mu mel ne dañ ne bis bi sax ñëwagul mais wàccaayu bis bi da ngeen ci dugal seen loxo bu baax a baax mooy daaw da ngeen a commencé woon ay at yu bari sax yéen a ngi koy def ngeen ñëw di joxe ay café kese ngeen def benn mbana wala ngeen joxe ay ndox tey yàlla dogal ngeen dem ba taxawal lu mat ay ñeenti mbana ay juróomi mbana di ci sant Serigne Touba loolu yokk ci la mu mel ne ko liggéeyal Serigne Touba Mbacke tànk kanam rek la waaye amul tànk ginnaaw mu mel ne ko dañ lay delloowaat question bu baax a baax di la wax ne comme yéen taxawal bi ngeen ko taxawal ni waa koñ ñi ñëpp la wala comme santal bi nga wax doom wala doom wala dangeen koy def war ngeen tëri la li dinaa ndax loolu tamit am na solo maanaam li waral mooy centre bi la ay soxla nekk di joxe seen téeméer ak seen ñaar téeméer ñi di jaayante joxe seen i sas ngir liggéeyal Serigne Touba seen anam bi ñu ko defee mooy centre bi am ñu fi nekkoon ñoo xam ne dañ ko daan jaayante tey am ñoo xam ne ñu ngi fi woon ñi nekkul fi kon lépp ngir jaayante jëm Serigne Touba la ndax bu ñu ko njëkkee def mooy dañ doon jaayante ñu gars yi nañu jaayante lu waaye am na ko jox muy 1000 francs muy 2000 muy 500 muy 100 francs muy fukki dërëm muy liggéeyal Serigne Touba muy aw ñax woo xam ne dañ koy jaayante ngir Serigne bi te yàlla dafa def ba mu dellusee gars yi nañu sas ba ñu sasee soxna yi matale ko góor yàlla yi matale ko bu dellusiwaat gars yi ne nañu sas daal dem ba koy def muy soxna yoo am peu dañuy liggéey nag wax dëgg yàlla ndax événement bi xam na ay téewul dañoo bàyyi seen temps xam ne Serigne Touba boo ñu may temps boobu ñu am kon dañ koy bàyyiwaat defaat ko ngir moom waaw bu waral loolu ay ñoom seen moor yooyu jëwriñ ñi nga xam ne ñu jàpp ci liggéey bu baax a baax ñooñu ak ak Pastef ak soxna Aminta ak soxna soo déggee ñoo moo jiite centre bi ñu ngi koy sant bu baax ndax mënoon na ni événement bi xam na soxna yi am na lu def mais teew dañ ko bàyyi ngir liggéeyal Serigne Touba buñ ko liggéey def muy genn mën a kafe bu ñëwaatee ñu def nangam ak bana genn mën ak mais bu ñëwaatee tey gars yi def ñetti bane mais bu ñëwaatee gars yi def ñeenti bane mais boole ci ay beñe jël ci ay ndox maanaam lépp loo xam ne dañ koy liggéeyal Serigne Touba rek maanaam am at chaque at day am rek képp koo xam ne yaa ngi Madiyana ak foo mënti nekk boo déggee suñu kàddu tamit boo ci mënee jàpp lool ci ndax jaayante la xam dañuy bëgg mu dépassé fii ndax safar la te dañ koy dundal ngir jëm Serigne Touba ndax bëgg nañoo togg fi ay semaine yoo xam ne bu bàyyi faa yi di bari dañ leen koy jox ñu bëgg nañu chaque ngoon boo xam ne dañuy jaayante ñu di leen jox café bu naan ak ndox loolu lépp di koy jaayante loolu wax ne bu déwénee tamit noonu lañ ko bëgg képp koo xam ne yaa ngi Madiyana ak foo mënti nekk di suivre Madiyana TV rek soxla nañ sa jàppale bu baax a baax ak moo ci mën a jàppale ci doonu Serigne Touba di leen siyaar baax a baax siyaar suñu cameraman moom moo di teewoon moom nga àndal ñu bàyyi laat ku rafetlu ab liggéeyam di ko sant bu baax a baax di waxaat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba bu baax a baax waaw jërëjëf mu mel ne kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon bàyyi xel fii ci Madiyana TV muy góor muy jigéen ak képp ku ñuy mën di suivre ñu ngi leen sant bu baax leen gërëm leen wax ne waaw fi ñu ko ci foofu rek la ndax site bi mooy site bi nga xamante ne dara ñëru ko lu dul maanaam du développement